jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi njiitu réew mi li nga xam ni def na ko ci réew mi ñu ni kon toll na ci fukkeet ak ñaar ginnaaw li nga xam ni boobee ba tey mi ngi ko nekkee ci nguuru Sénégal ñu jàpp ni kon jot na tey jëlee ñu daal di ko fi jëlee ko fi nag bokk na ci jëlee fi nag jafe-jafe yi nga xam ni kon moom la ñuy dund ci nguuram ca noonu itam rek daal di xool nan la ñuy taxawee ba lu nag lu jëm ci gouvernance bu ñoŋ ñu daal di koy am ci réew mi lu jëm nag ci wàllu élection itam ñu amal ko ci réew mi ci jàmm ak salaam dindi lépp loo xam ne injustice la ci réew mi koom-koomu Sénégal ñu jàpp ni itam rek war nañ ko gën a yaatal waaye itam mu gën a yokku rek ci niñ ko bëggee tax na nag li nga xam ne njiitu réew mi teg na ko fi te daal di koy jàppee ci yenn secteurs yi ñu gën ko yokku ak itamit rek yenn bëgg-bëgg yi nga xam ne am nañ ko itam ci réew mi ndax loolee dañu jàpp ni kon bu amee démocratie bi tànki kanam rek lay am du mës a am tànki ginnaaw jëm nag ci ñi nga xam ni ay journaliste lañu te ñu jàpp ne ñu bare teg nañ leen gett ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci nguur gi boobaak léegi kon mayuñu leen jàmm benn yoon lu dul kay di leen rek daal di mettital ñu nekk ci ay mettit lu jëm nag ci seen àq ak yelleefu doomu aadama kon ñu koy salfaañi saa su nekk jëm rek ci loo xam ne injustice dëgg la moom la ñuy teg seen kaw bu ñu xoolee ci xayma ci wàllu politique étrangère maanaam politique bi nga xam ni kon dafa génn réew mi ak bi nekk ci biir réew mi ñu ni kon méngoowul dara ginnaaw ñi nga xam ne ñoo fare ca réewu France te ñu jàpp ni kon ñoom dañu rek bëgg ànd ak ñun boobook léegi jàpp ni tam rek kon Sénégal ñoom ñoo ko moom am nañ ci part bu bare moom jiitu réew mi Macky Sall mu mel ni kon Sénégal gi dina fi rek daal di jóge ci lu yàggul dara dootatul nekk kon njiitu réew waaye nag la ñu bëgg kon mu bàyyi ñu ko file ci réew mi mooy nag lu baax lu gën loo xam ni kon mën nañ ci teg loxo wéyal ko ba am li ñu bëgg ginnaaw gi ñu jàpp ni kon Sénégal tey jilee li nga xam ni moom la ñuy dund ku mu yeewu rek du la yee benn yoon kon jàpp nañu war nañu taxaw temb nag ngir defar suñu ëllëg